benn dawalkatu moto Jakarta moo ñàkk bakkanam tey ci anam gu doy waar tey ci fajar ci diggante oto pont Sacré-Cœur ak cité kër góor gi ginnaaw ba waaye defee jëf joojee dafa daw kenn gisu ko waaye nag jëf joojee nag ànd na ay yàqu-yàqu yu bari lu toll ci 4 oto yàqu nañ ak Jakarta boobee kooku nga xam ne dafa ñàkk bakkanam xibaar googee nag ñu ngi ci ñëwaat ci anam ñu gën a yaatoo ginnaaw ba rapport Cour des comptes bi génnee nag loolee ngi wëy di lëmbay dëkk bi loola tax nag ministre de la justice nag àddu si ginnaaw ba ñu ko invité fële sa RTS émission point de vue ministre de la justice nag Ismaïla Madior Fall mu ngi xam ne nag ñii nga xam ne mooy waa Cour des comptes nag amuñu droit sant kenn mu ubbi information judiciaire ñoom ay observation kese lañu war a joxe si anam ñi nga xam ne ñii dénkoon lañ leen xaalisu réew mi buñ defee loolu ba pare loolu tax nag kii di ministre de la justice nag mën a xool ba xam ñii nga xam ne tuumal nañ leen wala joxoon nañ leen baaraamu tuuma xool ba xam ay délit lañ def ou wala ay crime économique maanaam dañoo lubal xaalis gi xaalisu askan wi rapport Cour des comptes boobu ba mu génnee ba léegi ministre yi ñu si joxoñ baaraamu tuuma yi si mel ne du ñu yore woon xaalisu réew mi dëgg na loolu ku si mel ni Mansour Faye moom ci rapport Cour des comptes bi joxoñ ñu ko baaraamu tuuma te di ko laaj pour mu indi si ay leeral si ni mu yore woon xaalis bi looloo tax na kii di ministre de la justice Ismaïla Madior Fall di xam ne am na yenn yi nga xam ne Cour des comptes war a ko santaane ñoom observation rek la ñu war a sant bu ñu waxee ne dañoo war a ubbi information judiciaire loolu day xawal taxal liggéey bi ndax président de la république rek mën a tax ñu poursuivre ab ministre si yenn anam yi rapport Cour des comptes nag si anam bu ñu yoree woon xaalis Covid 19 bi nag moom day wëy di samp ay laaj di xëy di wëy di joxoñ ay baaraamu tuuma yenn ñi nga xam ne ni ñu yoree woon xaalis réew mi lëndëm na loolee surfacturation si jënd li nga xam ne gisaguñ ko ba léegi loolee tax nag Cour des comptes di woowee ñooñu nga xam ne defee nañ ko détournement la ñuy woowee anam bu ñu yoree woon xaalisu réew mi ñenn ñi nga xam ne jënd nañ ay mbir yoo xam ne gisaguñ ko wala dañoo def si ay surfacturation loolee yëpp ñu ko boolee détournement lañ koy woowee maanaam jël xaalisu mbooloo weeru décembre nekk weer bi nga xam ne weeru feet la feetu Noël nag lañ ci gën a ràññee waaye nag looloo tax kii di maire Kaolack jël lu toll ci 15 000 ndaw ñu nga xam ne dañoo ràññeeku loolu ci wàllum école bi na leen jox ay cadeau fële sa cœur de ville de Kaolack feet boobu nag mu ngi amoon pour thème Kaolack une ville propre message boobee nag xale yi comprendre nañ ko bu baax a baax. Monsieur le maire, je suis vraiment très content de parler au. ñun xale yi Kaolack kontaan nañ loolu ci. suñu maire suñu papa Serigne Mboup kontaan nañ loolu gis nañ ne chaque année nga jox ñu ay cadeau yi nag lu moom rek nga ñuy jox ndax gis nañ ne Kaolack ba nga ñëwee Kaolack ba léegi Kaolack am na changement sama morom yi dëkk Dakar dañ doon wax Kaolack dafa salte waaye ba nga ñëwee ci maire yi ba léegi école yoon nit ñuy jaar pour jàng école dafa set wicc Kaolack dafa commencé set Kaolack nekk na dëkk bu set wicc loolu yëpp ndax yow ñu ma doon tooñ kenn tooñatuma ci ñun ñoo ngi lay remercier ñun ndaw Kaolack ñi encore une fois. Personne n'ose dire ça maintenant. jàng gi ànd ak xam-xam bi nga war a doxee sa biir commune looloo nekkoon te mu école yi looloo ndax nag maire de ville de Kaolack nag indiwaat yeneen proposition fii ak 2023 bëgg na Kaolack bokk ci région yi gën a set ci biir Sénégal. mbégte laa am ndax koo gis ci xale la commencé te yéen waa Kaolack. da ngeen a nekk xale yu jàmbaare tey jii ñi yor Sénégal yépp ci président yi ci premier ministre yi soo jëleen 50 ans en arrière ñi ngi fii ci yéen xale bi doon wax léegi mais loolu yaakaar naa mag ñi la ko gën a waxal mu ne Kaolack léegi set na gën a set dama bëgg Kaolack ci 2023 mu nekk la ville la plus propre du Sénégal et deuxième fois mu nekk ville bi gën a naat nekk ville bi nga xam ne nii moo gën a am cadre de vie loolu nag du liggéeyu maire dana ko dynamiser liggéeyu population bi la individuellement. budget maire Kaolack bi nag yokk nañ ko ba mu yegg ci plus de 700 milliards de francs CFA. budget bi nag avant maire bi di ñëw moo ngi nekkoon ci lu toll ci 4 milliards de francs CFA maanaam nemmeeku nañ ci yokkute bu baree bari yokkute boobee nag xaalis bi lu ci ëpp dina dem ci wàllum ñi nga xam ne ñooy tonni mbalit gi ak fu nga xam ne fa la ñuy teg mbalit gi pour dëkk bi gën a mën a naat ak ànd ak set. école yi nag kenn fàttewu leen ndax école yi ñoom tamit dañ ci am seen wàll bu baax a baax ci budget bu bees bii nga xam ne maire de Kaolack voté na ko. dañu jàpp suñu naataango Papa Alé Niang dañu jàpp bu njëkk ba dañu tàmbaloon di daje kilifa diine yi ñu ñëw tey biñ ko bàyyee jàppaat ko
teewul loolu ñu nasoon ñu wéyal ko moo tax ñu ñëw tey taseeg Thierno Madani nga xam ne moo jiite si famille Tall Tall yi vraiment mu dalal ñu nekk koo xam ne intellectuel la parce que dafay déglu waxtaan ak yow xam lu bëree bëri ci ni dëkk bi doxee vraiment mu déglu ñu dalal suñu xel te liñ ko doon jot a eggee mooy li ñu gën a soxal mooy Pape Alé Niang grève de la faim bu muy def ñu mën koo dakkal ci lu gaaw parce que lu ne mën na xew ñaanuñu ko yàlla mais mën nañ yeewu musiba am te loolu bëgguñu ko dégg loolu lañ ko ñaan après buñ ci jógee ñu fexe ba ñu bàyyi ko mu ñibbi si njabootam parce que gëm nañ ne foofu du place waaw am nañ yaakaar bu baax a baax parce que xam nga kilifa boo waxtaan ak moom li ngay waxtaan moom waxtaan biir néeg la doo ko indi si mbedd mi vraiment déglu nañu xam nañ li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg rafetlu ko itam parce que ñun ay préservé Pape Alé si ñun la bokk donc ak lu mënti xew dañ koy jàppale ba génne ko foofu mu nekk parce que foofu gëm nañ ne vraiment du place am na dellusiwaat ci njaboot ji vraiment ñu delluwaat ci liggéey bi liggéey bu nekk nag yenn saa yi mu am ay rëq-rëq parce que nit ku dul juum amul fenn mais li ci am solo rek ñu delloosiwaat xel yi xam ne vraiment lii nga xam ne mooy torof bi kenn du ci jëlee ndam parce que ñaanu ko yàlla bu dee musiba am na ci boo moytul ñun ñëpp ñoo ci am gàcce. tànk yi nga xam ne tey suñu mbokku journaliste yi ñëw nañ ko muy dox seet ci ki nga xam ne mooy Thierno Madani Tall serviteur de la communauté ivoirienne le tànku jàmm la ndaxte bu nekkee seen naataango bu nekk Pape Alé Niang dafa nekk ci tolof ba yaram bi sutante ba ñëpp xaw jaaxle yoon la ñu pëndal seen tànk seeti ay kilifa kon naka la ñu mën a fexee ba mu delloo këram lañ ci waxtaan nag li leen fi indi jot nañ ci waxtaan lu yàgg-yàgg ak kilifa gi mu Thierno Madani déglu na leen bu baax a baax xam na ne tamit lu leen yitteel la loolu tamit def na ko yëfu boppam te nee na lu mu ci mën tamit dina ci jàpp dox ci ba jàmmam loolu tamit mooy seen i taxawaay ci dëkk bi ndaxte ku sol sa dàll ñëw ne la damaa jaaxle dama yaakaar ci yow nee na leen te yow sa taxawaay yàlla may na la boo ñaanee mbir bi sedd loolu ci ni nga ko yaakaaree rek loolu foofu lañ ko mën a jaaree moom i tamit mu war si mën a joxu jàmm. bés bu ñu jox drapeau réew mi ki nga xam ne daa war a dem représenter dëkk bi si bépp jongante bu mu mën a nekkul lu mën a ñàkk ginnaaw ba ñi nga xam ne ñooy équipe nationale locaux yi nga xam ne dañoo war a dem représenter Sénégal fële sa CHAN bi Algérie ñoom nag ni ki démb ñoo ngi leen doon jox drapeau Sénégal mi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu sa compétition bi nag mu ngi am si diiru 13 janvier ba 4 février fële sa Algérie. ginnaaw ba leen jox drapeau bi Paul John mi représenté woon ministre des sports nag moom yëkkati na fa ay kaddu yu am solo loole pour ñaax ñi nga xam ne ñooy équipe bi war a dem représenter Sénégal fële sa CHAN ba ñoom nag kii di Paul yëkkati na ay kaddu wax leen na bu ñu demee nañu wane jom fulla ak fayda pour mën a représenter Sénégal ndax bu ñu xoolee si lii nga xam ne seen mag ñi def nañ ko rek xel war naa mën a dal. te di jàllale message kii nga xam ne mooy ministre des sports Yankhoba Diattara mi nga xam ne moo ngi delloo njukkal gaynde yi nga xam ne ñoo war a dem ak di leen wax ne pare na pour jàppale leen saa yu ñu ko soxlawee. di fàttali nag championnat CHAN bi yàgg naa am si continent africain yi ni ki 2009 Sénégal bokkoon na si ginnaaw bu mu jëlee 4e si championnat boobee ni ki 2011 nag Sénégal ñu éliminé ko si jongante yi njëkk ya gaynde yi nag ñoo ngi bokk poule équipe bii di RDC Congo ak Côte d'Ivoire ak équipe bii di Ouganda Sénégal nag mu ngi nekk si poule B te war a njëkk matcham bu njëkk nag war kaa amal si ñi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire suñu dëkkandoo yi.